ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن الله الرحمن الرحيم طويل لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشد وتوفيق يا الله إلى الخديم من الخديم tàmbali ci Serigne Touba yem ci moom képp salaamaaleykum mbokku taalibe yi mbokku julit ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara noonu nag mu nekk maanaam ay taalibe yi nga xamante ne bi am pastef lool ci liggéeyub sëñ bi rawatina ci liggéeyub Cheikh na Cheikh Saliou Mbacké jàmbaari wakaana xan naka noonu mbokku taalibe yi ñëw tey jii fii ci kër jëwriñ Pape Niang ngir ànd ak ñoom ci liggéey bi ñuy amal nga xamante ne bii ñoo ngi koy amalee fii ci ginnaaw raay ngir lan liggéeyal Cheikh na Cheikh Saliou Mbacké jàmbaari l'islam ja ci ay Pastef ak lépp loo xamante ne maanaam nag ñu ngi koy def ci wàllum xéewal gi nga xamante ne dañ koy yóbbu ci mbooleem daara yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jéem a tarbiyul Cheikh na Cheikh Saliou Mbacké ñu ànd ceeg ñoom nii ci liggéey bi ñu nekk nii toog kon xam naa mbokku taalibe yi da ngeen ànd ak ñun ñu daal di jox suñu jëwriñ yi toog kàddu gi macha allahu taala ñu doon jëwriñ ñu ràññee lool nag ci Pastef lool ak ci liggéeyal Serigne Touba kon xam naa dañ leen wax bismillah di leen nuyu di leen ziyaara di leen wax ne bismillah ci seen Asnaa Vision ñu ci ànd ak jëwriñ yi toog kon bismillah jëwriñ Assane ñu ngi leen nuyu di la ziyaara xawazanillahu mina seytaani wa xaadali manafaan awtaan asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi ginnaaw buñ nuyoo xalif général des mourides sëñ Mountakha Mbacké di si toftal xalif général des Baye Fall di nuyu mbooleem axlu xasida rek di ziyaaraat ñëpp bu baax a baax di leen xamal ne ñu ngi fii si diwaanu kër Pape Niang fas yéene fee amal ay beñe yi nga xamante ne dañ kaa war a yóbbu ci daaree Lagane yi ñoo fas yéene see ànd ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo toog nii tey nekk suñuy jëwriñ si li nga xamante ni mooy liggéey bi incha allahu taala mbokku taalibe yi comme ni ngeen ko déggee noonu jëwriñ Assane addu ci ay kàddu noonee muy liggéey ji nga xamante ne mooy waajal beñe yi jëm ci daara Serigne Saliou Mbacké yi kon mbokku taalibe yi da ngeen di ànd ak ñun rek ci Asnaa Vision ma di leen ko fàttaliku chaque jour mbokku taalibe yëpp a ngi fii bismillah sëñ Assane ñu doon laajte maanaam histoire liggéey bi naka la demee est-ce que mën nga ñu cee indil ay leeral ca histoire liggéey bi boobu. waaw fa tabarakallah macha allah waaw yaa booy liggéey bi ñu ngi koy tàmbalee fii nga xamante ni mooy kër jëwriñ Pape Niang li nga xamante ni bañ koy tàmbale sax daanaka ñun ñii ñëpp nekkuñu woon si liggéey bi waaye ginnaaw ba nga xamante ni moom la ko jëwriñ Pape Niang tàmbalee mu tàmbalee ko si li nga xamante ni mooy 2 kilo farine la ko tàmbalee fii ci ginnaaw raay bañ koy yóbbu mun nañu benn nit a ko yóbbu waaw liggéey bi nag mu ngi dox ba ren moo nekk 4e année bi su ma juum ren moo nekk 4e année ñu ànd kaak mbokki taalibe yi nga xamante ni ren incha allah bëgg nañoo beñe li nga toll si fukki saako ak juróom bëgg nañ kaa beñe nga xamante ni nag li ko waral yëpp mooy mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo àndoon bokk si benn daayra jóge si daayra boobu seen xol yi yëpp nekk si liggéeyal Serigne Saliou ñu am benn gis-gis bi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo ko bokk muy ànd di togg seeni xéewal di ko yóbbu si daara yi waaw sëñ bi nag xiir ñu lool ci daara gi nga xamante ni mooy daara yi Lagane ñu fas yéene see ànd dimanche bi incha allah le 3 mars fas yéene see yóbbu ay beñe yi nga xamante ni moom la ndongo yi fas yéene ndogoo si weeru koor gi waaw foofu la liggéey bi tàmbalee. macha allah mbokku taalibe yi kon yaakaar naa déglu ngeen ko bu baax a baax jëriñ Assane nee na liggéey bi ci 2 kilo farine la tàmbalee kon nag ba yëg si tey ji ñu def ay saako kon nag loolu moom ak tawfeex képp la ak cant képp la ndax jàmbaari lislaam joojooy di Cheikh Saliou Mbacké moom de lu ko waaye defal lu nekk yaakaar naa ne jar na ko kon nag mbokku taalibe yi dégg ngeen ko bu baax jëriñ Assane àddu ko noonu ci ay kàddoom que ne 2 kilo farine lañ tàmbale ba tey ñu def ay saako kon loolu ak tawfeex képp la ak cant képp la waaye jëriñ Assane ci loolee noonu ñu leen di laaj doxaleenu liggéey bi naka lay demee ak maanaam liggéey bi lan mooy dëgg-dëgg doxaleen gi daal bëgg nañoo xam loolu mbokku téléspectateurs yi nekk Asnaa Vision yëpp bëgg ci am ay leeral mbokku taalibe yi tamit bëgg ñëpp xam ne waajal beñe yi nekkul loo xamante ni dañoo xëy rek def ko waaye dañoo bëgg a xam maanaam doxaleenu liggéey bi dëgg naka la. waaw fa tabarakallah comme ni nga xamante ni noonu lañ ko àndee rek maanaam liggéey bi nekkul daayra nekkul association dafa nekk ay mbokki taalibe yoo xamante ni dañoo bokkoon daayra bi nga xamante ni mooy fondation Sopp Sëñ Saliou moom nga xamante ni moom lañ bokk léegi si ginnaaw loolu
mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo dëkkee ginnaaw raay nga xamante ni ñoo bokk di ànd di ñibbi di àndandoo di demandoo si xidma yi di ànd demandoo si daayira dem ba ñu gis ne jëwrin Pape Niang taxawaloon na loolu ñu tamit ñu gis ne kat lii nii liggéeyi sëñ Saliou te maanaam fépp foo xam ne dañ faa war a sàkku ngërëmal sëñ bi rek suñ ko gisee rek dañ faa war a tàbbal suñ ñàkk looloo waral waa ginnaaw raay yëpp ànd si li nga xamante ni mooy loolu jëwrin Pape Niang tàmbali woon si liggéey boobu noonu moo waraloon ñun ñëpp ñu ànd tamit maase si fas yéene see sàkku ngërëmal sëñ bi waaye nekkul daayira nekkul dara dafa nekk ay mbokki taalibe ay murit yi nga xamante ni dañoo ànd jaayante ngir sëñ bi fas yéene see am ngërëmal sëñ Saliou ndaxte it comme ni nga xamante ni moom la ko sëñ bi waxee woon rek duma jaawale jëfu kenn ak morom ba tey du jaawale fayu kenn te moom moo mën a fay waaw kon foofu rek nga xamante ni du ma jaawale jëfu kenn ak morom bi loolu nga xamante ni moom la waxoon moo waraloon mbokki taalibe bi yëpp ki nekk engagé wu ànd si liggéey bi ñiy jaayante saako fëriñ ñiy jaayante gutu diwlin ñiy jaayante suukar bi ki nekk ak lum jaayante rek ñu ñëw si bés baa ñu ñëw indi ko si beñe yi ñu fas yéene kaa beñe yóbbu ko Lagan. mbokk taalibe yi ni ngeen ko déggee noonu rek jëwrin Assane waxee ko noonu te dañ daan dégg Sidi Ibrahima Fall daan wax ne doom liggéeyub sëñ Bamba bii de képp ku ci def sa ñaq doo ko réccu te liggéeyal sëñ Bamba deret ju tilim dara du ko raxas ndox du ko raxas dara du ko raxas lu mooy liggéeyal sëñ Bamba kon mbokk taalibe yaakaar naa ne dégg ngeen bu baax li jàmbaari Serigne Saliou yi wax ñu nam ma liggéeyal Serigne Touba jaarale ko ci Serigne Saliou Mbacké nga xamante ne bi moo waxoon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom lu Serigne Touba defoon ca mag ña kon yaakaar naa kooku lu ko waay liggéeyal lu nekk ne jar na ko kon xam naa dañuy ànd ak sëñ Daouda jox ko kàddu gi moom mu àddu lool ci li sëñ Assane ñëw léegi nii dool ci indiwaat ci ay leeral mbokk taalibe yi ñu teewlu bu baax a baax. alhamdulilah barket Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax te bëgg lool ci seet si bi ngeen ñu seet fii ngir fësal liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal suñu jàmbaar ji moom Serigne Saliou leen ñaanal suñu borom rek bépp yiw boo xam ne amee nañ ko ci yàlla nañ ko bokk ak yéen ci barkeb Serigne Saliou waaw mu mel ni liggéey bi day mel ni nangu gi dong mooy firndeel li ndax ku xool fa mu doore woon ba fii ñu toll nga xam ni liggéey bu Sëñ Tuubaa nangu la ndax ab liggéey bu dooree ci ñaari kiloy fëriñ boobaak léegi ku gis ni muy doxee nga xam ni lii kat Sëñ Tuubaa nangu na ko ndax bii mooy suñ ñeenteel bi at boo xam ne ñu ngi ciy dugg ci njëlbeen jëmm ji toog moom moo ko doore woon ci ñaari kilo at ba ca topp ñun ñi ñu tàbbi ca te bañ ciy tàbbi ndam du rek bëgg cee tàbbi ñëw tàbbi ci ndax Sëñ Tuubaa moo ñu boole ci ab buum ngoo xam ne doon nañu fa nas mu ci fondation Serigne Saliou nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ci gox buñ juddoo yaroo fi mais kenn ku ci ne ci ñun rek xàmmee woon na moroomam mais xamu ko woon lool waaye ca ginnaaw bañ ci sëñ bi yóbbu ci la xamante ba tàmbali biñ xamee ni jëwriñ kat mu ngi taxawal lu demee ni liggéeyu beñe bi ñu ni ñun kat nañ ci jàpp bi ñuy ñëw ñi ëpp ci ñun ci samedi ba daanaka dañoo xool rek ki ci ne la nga mën nga jëf ko ginnaaw bañ ko jëfee nag daanaka ci saaku rek ci la tolloon loolu daanaka mooy ñaareelu at bi ci topp ñetteel at bi biñ ko ci taxawalee ñu ngi lakk 7 saak yoo xam ni kenn ci ñun itam xaaru ko woon mu mel ni boobu moom day firndeel ni Sëñ Tuubaa ñëw na te taxawoon na ñëw ndax du loo xam dañ koy natt wala ñu koy appal ab dat wala dara dañuy toog rek ba dugg ci weeru saabaan daanaka ñu ni ñun kat dañoo war a jaayante te jaayante gi mooy jaayante ak Sëñ Tuubaa xool li nga xam ne moo ne suñu poos ñu yulli ko jaayante ak Sëñ Tuubaa te ku ne ci ñun képp koo xam ne yaa ngi ko doon jëf ba tey jii fi nga toll amul kenn koo xam ne yaa ngi nekk ak moom di ko ñee ndax mu ngi feeñ bu baax ci suñu jëmm yi ndax firnde gi mooy fii ñu toll buñ demee tey bay ay presse di déplacé wu ñëw di ñu seet si mooy kon liggéey bi nangu na te bala ngeen ko doon xam dëgg ngeen egg ak ñun ci bisu liggéey bi ndax xam naa ni natt bi sax maam dañ koy natt rek ci am xel doomu aadama waaye sikki saak wuñ ñi fi ñu koy tënk noonu ci ay 15 saak ak yooyu sikki saak wuñ ñi dañ koy romb ndax sikki saak wuñ ñi Sëñ Tuubaa nangu na liggéey bi leen li ci topp nag muy comme li nga laaj noonu mu lu demee ni yóbbu beeg yooyu moom mbokki taalibe yi ñu ngi ci te lakk moom ku ne xam ne day jël ay bis sax daanaka mën na ci egg ndax buñ ko dooree ci samedi bi bu eggul itam dimanche bi dañ ciy ne incha allah bu eggul altine bi dañ ciy ne saa bu noppee nag dañ ko takk ci ay saak defar ko ba mu rafet dem jébbal ko sëriñ bi incha allah
képp koo xam ne itam ànd nga ak ñun liggéey bi ñu ngi lay ñaan ci bis bi buñ ci yeggee na ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi ndax liggéey bi moom fi mu toll nii bu dooree woon ci kenn itam daanaka juróom-ñetti nit wala 9 personnes ñooy jàmbaar yi nga xam ne ñoo ko tënk doon ay ndaw lool nag ba ci Sëñ Tuubaa ñi ëpp ci ñoom sax yoruñ soxna daanaka ci ngab-ngabi rek lañ toll ngir wut lu ñu am waaye buñ dëgmalee liggéey bi li may gën a yéem ci ñoom mooy ku ne da ngay jombale loo def sa poos ku ne yaa ngi xool naka nga mën a taxawee bis bi kii naan la sosoo naa lii kii naan la sosoo naa sàngam mi ba nit sax bu indee jëf di ko jëf ñoom liñ ko ci yéene mooy xam nañu kii yiw gi mu ciy amee moo tax amaana sax nii ñu koy fësale jublu goog rek lañ ci am waaye daal ñu ngi leen di tuubalaat bu baax tey tënk foofu kàddu yi tey bëgg lool ci teew gi ngeen teew suñu biir jërëjëfati Serigne Saliou. mbokki taalibe yi yaakaar naa ne dégg ngeen ko bu baax noonee ko sëñ Daouda waxee mbokku taalibe yi toog fii yëpp waxee ko noonu kon nag yel na lool ñu jox kii di sëñ Mandiaye moom mu andil ñu ci ay leeral lool sëñ Mandiaye ñu bëggoon a xam maanaam lan ngay doole ci mbokki taalibe yi wax ak seen pas-pas ci liggéeyub sëriñ bi ak li ñu nammal liggéeyu sëriñ Saliou Mbacké kon nag ñu lay bàyyi nga yokk ci say kàddu ñu mën a xam liggéey bi nga leeral mbokku taalibe yëpp liggéey bi naka la ak maanaam pas-pasu gaañ yi naka la ñuy demee ci liggéeyub sëriñ Saliou Mbacké bi. Alhamdulilah bisimilah barkeb sëriñ Saliou mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ku ci ne turam ak santam di rafetlu jotaay bi lool di ci kontaan ñun moom am naa yaakaar ni dañ cee mënta sànni ay kàddu rek ndaxte suñu jëwrin yi fi jaar yëpp ku ci mel ni jëwrin Assane jëwrin Daouda sëñ Pape Niang jëwrin Fallou maanaam sëñ Abo bu ma limee sax damay jub yaakaar naa ni matale nañ liggéey bi yëpp xanaa di dolli rek di def lancé benn appel di ci woo suñu mbokki taalibe yi ci biir dëkk bi yëpp mboolem kuréel yi fi nekk yëpp ñu ngi leen ci woo ci liggéey bi ndaxte ku ne xam na ni liggéeyu fëriñ dafa diis dañuy sàkku teewaayu mbokk taalibe yëpp ñu mën a ñëw teel a jàpp si liggéey bi ndaxte dimanche dafa xaw a gàtt kon ñu ngi ciy sàkku seen teewaay yéen ñëpp di ci woo mboolem bépp kuréel bu nekk ci biir dëkk bi rek ndaxte kenn ku ci nekk am na ci kuréel goo jokk maanaam liggéey bi li ko sabab nekkul ni daayira la comme ni ko gars yi waxee rek du daayira du loo xamante ni bii lu ñuy nattal la di ko appal at fii murit yi ak ni ñuy doxee ci seen pas-pas daanaka liggéeyu sëriñ bi bu ci yegg si rek dañuy jàpp ni ci lañ war a dajeek ngërëmu sëriñ bi bu jàllee dañ koy wan ginnaaw di séntu leneen kon tey beñe bii nii li nga xamante ni bii moo ko sabab dëgg-dëgg di ko doxal ba mu yegg si fii ak jaayante la comme ni ko sëñ Daouda waxee sànq rek dañuy dem ba nga xamante ni bii nii suñ heure biñ ko daan def ñëw na bu jotee ñu toog waxtaan kenn ku nekk ni jaayante naa lii ci sa pas-pas buñ ko dajalee ñu xool nu mu toll bañ ko taxawalee nag ba léegi sëriñ bi mu ngi ñu siy dimbali diñ ci kàttanal ndaxte képp koo xamante ni bii àndoon nañoo ak moom si biñ koy jébbale ci bii passé nii biñ demee fekk fa sëñ Moustapha mu sëriñ Seex bi nga xamante ni bii sëriñ Seex delluwaat na lagan moom dañu faa wooluwaat biñ demee ci sëñ bi mu koy diktalaat liggéey bi sëñ bi da koo dagg ni ko liggéey bi sëñ Tuubaa nangu na ko loolu am naa yaakaar ni mbokk taalibe yi nekk fii mën nañ koo seede te ñun ñi xëy na dañ cee gën a fës rek gën cee kii rek mais duñ ci lenn mbooloo mi ñu àndal bari na lool am na ay soxna yu ci nekk ak ay góor yàlla yoo xam ni amuñu benn yitte bu dul liggéeyal Serigne Saliou ndax ñun ñi ñëpp ñoo bokk dëkkandoo Mbuur dëkk ginnaaw raay amaana xamante bi demeewul woon noonu mais ci fondation Sopp Serigne Saliou bi nga xam ni ci lañ bokk ñii ci fédération ñii ànd jëfal Serigne Saliou ñii daayira ndaw yi Cheikh Ibra noonu rek la ñuy xamante di àndandoo di dem ci xitma yi di waxtaan ba àndandoo di taxawal lu mel nii kon ñu ngi ci woowaat mboolem kuréel yi nekk ci biir dëkk bi liggéey bi nag tëjaluñ ci kenn benn buntu képp koo xamante ni bii gis nga affiche yi yaa ngi koy gis ñu ngi lay woo ci liggéey bi di la ci xaar tamit nga ñëw ci jàpp ci xitma bi ndaxte comme ni ma ko waxee woon sànq rek ku ne xam na ne liggéeyu fëriñ moom kenn nit mënu ko ñaari nit mënu ko te bëri na tey ñoo xamante ni bii dañuy ñëw bëgg a jàpp ci liggéey bi ba ci démb rek moo ci mujj am na koo xam ni boulangerie lay liggéey woo nañu pour bëgg a barkeelu ci liggéey bi pour defaral ñu mélange bi mais ni ko mbokk taalibe di xaaree liggéey bi moo tax dañ ko bëgg a jaayante pour ñun ñu defaral ko suñu bopp ñëpp mën a jàpp ci liggéey bi maanaam yëg ci sëñ bi daal. alhamdulilahi rabil alamina comme ni ngeen ko déggee suñu jëwrin yi nga xamante ne seen pas-pas weesu na sax maanaam ci toog di wax seen yéene ci sëriñ bi maanaam jëf ko nit ñi gis ñu di ko jaaral ci ay xitma yu am solo kon ni ngeen ko déggee jëwrin yi wax ko
liggéey bii nag nekkul loo xam ne fédération la nekkul loo xamante ne tamit ay F3S comme niñ ko waxee noonu mais dañ koo def ñoom seen biir ñoom bokku taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo xamante di ànd ngir liggéeyal Cheikh Saliou Mbacké jàmbaari l'islam ja ngir wane seen pas-pas ak seen yéene ci Serigne Saliou Mbacké ñuy ñaan nag lépp lu ngeen xam ne yéen a ngi koy yéene Serigne Saliou Mbacké ak ndongam yooyee yàlla na ngeen am lu ëpp barke boobu ci barke Serigne Saliou Mbacké comme ni ngeen koy sàkkoo di leen wax ne aussi tamit góorgóorlu képp mooy yoonu ndaw ndax yoonu Serigne Saliou Mbacké moom yaakaar naa ne lu ci waay def lu nekk doo ko ñàkk rawatina nag yoonu murit ndax sëñ Bamba nee na yoonu murit amul tànk ginnaaw tànk kanam képp la am te sëñ Bamba xamul góor xamul jigéen ay muritam la xam kon nag takkaat laxasaay tekk laxasaay waruñu fii ba bañ ñuy gàddu duñu yóbbu bàq ya kon nag yoon la mbokki taalibe ni ngeen ko déggee appel baa ngi noonu ngeen ñëw ànd ceeg mbokki taalibe yi toog ak jëwriñ yi toog fësal seen yéene ci liggéey bi Serigne Saliou Mbacké bi ndax lu ko waaye defal lu nekk jar na ko di leen wax nag ñun ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi di Asna Vision comme ni ngeen koy déggee scène bi nga xamante ne mooy la scène du mouridisme di leen wax ne mbokki taalibe yi ngeen dem YouTube ngeen abonné liggéey bi Serigne Touba bi gën a mën a ñoŋ ca kanam ñu ànd ceeg yéen ci zahir ak ci baatin jërëjëf Serigne Saliou Mbacké جعلني أسنى خديم